nuy bàyyi xel nuyuwaat nañ leen ziar leen rafetluwaat bu baax a baax ànd bi ngeen ànd ak ñun fii ci résidence Cheikhoul Khadim en direct ci Touba Mbacké ci Machraboul Safi tey nag nekk bis bi nga xam ne moom moo di talaata dëppoo ak ñaar fukki fan ak juróom ci mars atum 2025 ñu wéyal liggéey bi nga xamante ni moom moo jëm ci Machraboul Safi ci njàng mu am solo mi nga xam ne moom la ñu ànd ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides ci teewaayu waa daara Hizbut Tarqiyyah ci njàngum kuréel mu yaatu mu am solo moo xamante ni ginnaaw tàkkusaan gu nekk sëriñ bi dana ko teewe ànd kook njabootuk Serigne Touba gi ak yeneen bokk taalibe yoo xam ne dañuy bàyyi ko fu nekk fii ci biir Touba Mbacké ci biir réew mi ba ca bitim réew sax am na ñoo xam ne yenn saa yi ñu jugee fa ngir ñëw teewee jotaay bu am solo bi fii ci Touba Mbacké kon mbokk yi loolee lañ fas yéene ànd ak yéen tey ji nag programme bi ni nga xam ne noonu lañ ko tëralee moom moo di kuréel Nooru Daarayni bu daara Touba ñooy amal njàng mi ci biir saalu Serigne Moustapha Bassirou bi kuréelu Jaalibatul Maraaxib bu Touba ba léegi ñoom ñooy amal njàng mi fii ci accueil bi muy gàttandu sëriñ bi tey ñoom ñoo koy gungewaat kon loolee moom mooy programme tey bi incha allahu rabbi niñ ko àndeeg yéen depuis ca njëlbeenu koor gi ba léegi rek noonu la ñuy wéyalee liggéey bi ci ànd ak yéen ci mboolem loo xamante ni day bàyyi ko fii ci résidence Cheikhoul Khadim moo xam réaction yi la muy kàddu yoo xam ne day doon ay seede bàyyeekoo ci kilifa yi nga xam ne ñu ngi rafetlu bu baax a baax lii di Machraboul Safi nekk liggéey boo xam ne saa su ne ñoom it ñu ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu gën fee yàgg yàlla gën ko dolli wér yàlla gën ko dolli kattan ndax li nga xam ne moom la taxawal nekk na loolu gën naa dundalaat li nga xam ne moom moo di koor gi fii ci Touba Mbacké waaye gën naa yokkaat li nga xam ne moom moo di pas-pasu taalibe yi ak murid yi loolee nag nekk lu am solo loo xamante ni saa su ne mbokki taalibe yi ñu ci ñaanal sëriñ bi ci li nga xam ne noonu la dundalaatee koor gi bu baax a baax fii ci Touba Mbacké kon mbokk yi Machraboul Safi nii lañ fas yéene wéyal ak yéen rek incha allahu rabbi ñu dem niñ ko baaxoo defee rek ci saalu Serigne Moustapha Bassirou bu fekk fa Serigne Abdoulaye Faye ngir mu taataan fa yeneen kàddu laataa ñu ñëwaat fii ci entrée bi am yeneen kàddu yoo xam ne aussi daañu ko fi taataan ci ñi nga xam ne dañuy ñëw incha allah rabbi kon sëñ Abdoulaye Faye maa ngi leen nuyu di la ziar. jërëjëf Serigne Fallou Sylla jërëjëf mbokk yi ñu ngi amaat mbégte di leen nuyu di leen ziare di leen baalu àq te di leen baalu àq ginnaaw bi ñu santaatee suñu borom julli ci yonent bi di ñaan ci barke Cheikhoul Khadim suñu borom mooy saxaadatu daarayni ñu ngi ziar bu baax a baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalif général des Mourides di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. amaat nañu mbégte bu baax a baax ànd ak yéen fii ci biir salle bi ci fi nga xam ne ni foofu la ñuy dundalee jataay bu am solo bi di Machraboul Safi ci njàngum xasida ci taxawaayu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké waaye ci teewaayu njabootuk Serigne Touba gi nga xam ne ni dañuy bàyyeekoo fu nekk ñu ngi taxaw ak Serigne Maam Thierno Mbacké bàyyeekoo Daaru Moxti bokk ci njabootuk Serigne Abbas Mbacké waaye nag féete ca Espagne Serigne bi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar la mel ni ngeen am taxawaay bu am solo ca Espagne ci taxaw bi su xasida yi tey ji nag ngeen ñëwaat fii ci Touba ci résidence ngir ànd ak ñun jataay bu tedd bi di njàngum xasida mi sa yëg-yëg kaddu yi ak jéego yi rawatina nag ren ji nga fekke si ko lan ngeen ñuy baaxee bisimilah. wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida jëwriñ ñu ngi leen di ziar bu baax a baax tey ziar jëwriñ yi yëpp rawatina ñu féete foofu ca Espagne naam kaddu yi mën naa gàtt lool ndax yëg-yëg bi moom bi nu ci yëg ñun moom la ci murid yëpp di yëg ndax Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu ñaan mu yàgg fi lool tànd ko wér lépp lu mu natt rek ba teg ko loolu mooy mbir mi te fu waay mën a nekk di murid yeesaat nga peq ci jataay yi fu ci am murid ne yitteem yëpp mooy fii amuñu gëneen bëgg amuñu jëneen yitte li fekk jataay yi jeexut doon bàyyi dara télé bi Al Mouridiyyah la ñuy jàpp ba muy jeex ngir dunde lii ndax Cheikh Mouhamadoul Mountakha saa yu jataay ak moom ahlu xasida day wax ne bu doon ab xare yéenay nekk ci kanam góorgóorlu leen ci ndax lii rek lañu bokkut ak kenn lu baax lépp ñoom ñëpp ko bokk waaye lii la yàlla jagleel sëñ Tuubaa muy xasida yi te defaru moom ku ko bëgg ci ngay nekk ci xasida yooyu kon daal dañuy wax ne fu fa waay mën a ne la nga nekkoon nga gën caa góorgóorlu ca daggiwaat sa pësteef te xam ne moom murid yi dañuy dem de loolu la yàlla dogal kon képp ku mu ci mën a doon amaatal pas-pas amaatal ab taxawaay ngir liggéeyal ko sëñ Tuubaa fépp fu fi daaray Hizbut Tarqiyyah yi ne ñu ngi góorgóorlu kenn mënul leen a mën ci liggéey sëñ Tuubaa ndax liggéey yëpp la ni bokk du fa waay woote ñu ngi ci. maam Thierno mu mel ni jataay bi mu ngi leen daan fekk Espagne bëgg nañoo xam tuuti itam
na ngeen ko daan dundee foofee muy mashrab bi jamono yi nga xam ne nii xëy na fi mu ne nii àdduna bi mbokki taalibe bi yëpp ngi connecté wu ngir ànd ko ak ñun ci Al Mouridiyyah ak yu yaatu ci internet bi am na ñoo xam ne sax ñu ñuy teewlu ci rajo bi ren jii ngeen teewlu ko par rapport ak Espagne ñu naka ngeen ko daan dundee foofu. ni ñu koy dundee jawrin mën naa wax ne ni ko murid yi ne fii di dunde noonu lañ koy dunde dun raf te jeexut dun raf te Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaanut ñoo ñi nekk fii war ma jani jox télé yanuy seetaan war ma jani jox télé ba sax mooy war ma ji ni tekk fii mel ne ku jataayoo ak Cheikh Mouhamadou Mountakha noonu la ko murid yi dunde foofa waay nee rek fa nga ko mën a jaar ba jàpp ko da nga ko fa jaar waaye na nga koy teewloo day mel ne yaag Cheikh Mouhamadou Mountakha yéen a jataayoo ngir war may xaside ndax loolu mooy jiitu danoo jataayoo ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mu ne no kenn ku ci ne ci yéen dem leen jàngi ba am xam-xam ñëw liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xaside loolu nag murid bu mu ci ne foofu lañ nekk. macha allah kon sëñ Maam Thierno ñu bàyyi wàll rek nga daal di dem teewlu kon mbokk yi ni ngeen ko dégg rek mu doonoon Serigne Maam Thierno Mbacke moom Serigne Abbas Mbacke jóge nag Espagne waaye bàyyeekoo Daaru Muxti ñëw nag doon teewlu njàng mu am solo mi nga xam ne ni wax nañ leen ko jamono yi ñoo ngi ci biir salle bi di xaarandi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke xam naa ci kanam tuuti dañuy delloo kaddu ki nga xam ne moo di Serigne Fallou Sylla sunu jëwriñ ci liggéey bu am solo bi ak taxawaay bi di jaajëfal nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ànd ak ñun dañu seetaan dañu déglu waaye di leen fasaale ci liggéey bu am solo bi kon sëñ Fallou ñu delloo la antenne bi ba ci kanam incha allahu rabbi. jërëjëf mbokk yi kon xam naa dañuy wéy rek dafa mel ni sëñ Fallou delloo nañu antenne bi ñu ngi togg ak Serigne Cheikhouna Mbacke moom sëñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacke moom Serigne Fallou moom itam moom mu teew si ñu xàmmee ko loolu taxawaayam rawatina nag lu jëm ci màggal gu mag gi ak taxawaay bi ci gan ñi nga xam ne ñooy bàyyee ko bitim réew kon sëñ bi jataay bi xam naa ne waxtu wi gàtt na waaye ay kàddooy barkelu rek rawatina nag tey jii nga xam ne yéen a ngi ko fas yéene ànd ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacke khalife général des Mourides. waaw jërëjëf ñu ngi am mbégte lool di fi teew tey gannaaw bi ñu yàlla nattoo ba nga xam ne mooy bis bi ñu fi njëkk a teew ndax nekkoon bitim réew ne ci liggéey bi muy loo xamante ne daanaka mën naa ne ñëpp gis nañ ne xolu murid yëpp xolu jul yëpp su waxtu yu jotee rek fii lay jëm si rawatina nag sax ñi fi newul ndax comme yàlla baaxee na ma yëgu sori fi ak di ko suivre ba tey yàlla baaxee ma man koo fekkee muy loo xamante ne bii ba tey ci kiimaani Sëñ Tuubaa yi la ndax loo gis rek mu ñëw maanaam da nga naan maanaam lii mënu fi woon a ñàkk ndax mi ngi mel ne tey bu ñu seetee système communication yi bu njëkk bañ amagut téléphone bi téléphone amee dañu mënutoon a ñàkk bi ñu amee téléphone normal bi portable yi ñëwee ñu ne li mënutoon a ñàkk nga xam ne kenn mësu delluwaat lii itam day secret boo xamante ne bii yàlla Cheikh Mouhamadou Mountakha la ko dencaloon mu génne ko ndax loo xamante bi lépp maanaam spiritualité la lépp ak teewlu la lépp ak dal la te kenn ku ne xam ne weeru koor ni màgge ñuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yeneen xeet yi yàlla da leen a daan may ñuy dund ay junniy at wala ay 800 ans nangam ñun nag aw xeetam moom comme li ñu dund daanaka ku ci am téeméer at sax dégg nga daw barax néew na ñu koy weesu diggante juróom-benn fukki at juróom-ñaar fukki at daanaka maanaam léegi duñ ko weesu yàlla may ko ci weeru koor guddi goo xamante ne bii moo gën junniy guddi maanaam équivalent bi kon barke boobu nga xamante bi moom yàlla def ci weeru koor secret boobu yàlla won ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ba tax encore mu gën a maanaam yokk barke bi ci ndaje mu mel nii nga xamante ne bii maanaam lépp moo ko xalaatal boppam définir ko boppam ñu di ko def na nga ko bëgg mu ñëw di ci teew kon yàlla na yàgg te itam yàlla na ko yàlla fay yàlla na ko yàgg jiite ñu yàgg ko fee fekk ndax daal wax dëgg yàlla mbir la moo xamante ne bii képp koo xamante ne rek maanaam la ngay yëg maanaam
moo xam nga nekk moo xam nga bañ fee nekk xam naa ne kenn ku ne expérience bopp la boo xamante ne bii maanaam loo xam ne kenn mën na ko génne waaw loo xam kenn mu génne moom lu ñu yëg la waaw kon jërëjëf ñu ngi leen sant yéen bu baax ci taxawaay bi. jërëjëf Serigne Cheikhouna Mbacké moom sëñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal ibn Khadim Rasoul ci kaddu yi am solo yi kon mbokk yi ñun dañ leen di wax ba ëllëg rek ñu jébbal kaddu gi Baye Mansour Seck su ko defee mu ñëw ñun ci programme bi nga xam ne ni moom la ñu war a amal tey ci njàngum xasida mi di leen jaajëfal di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërëjëf Serigne Abdoulaye Faye ci kàddu yooyu nga xam ne taataan nga ko ci biir saalu Serigne Moustapha Bassirou ci kilifa yi nga xam ne teew nañ fi beneen kilifa lañ nekkal ni moom it mu teew ci mashrabu saafi muy Serigne Abdourahmane Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou bokk ci kilifa yi nga xam ne ñooy yor liggéey ba nga xam ne moo nekk ci daaray Porokhane ja di fa amal liggéey bu am solo ci daaray Soxna Jaara ji Cheikh Abdourahmane mashrabu saafi liggéey la bu am solo boo xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha taxawal na ko fii ci Touba Mbacké ci ni nga xam ne noonu la ñuy dundalee koor gi ban jàngat ngay def ci lii ci ni nga xam ne noonu la amee solo ak ni nga xam ne noonu lay boolewaatee jullit yi ak ni nga xam ne sëriñ bi noonu la yëkkatiwaatee pas-pas yi. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba waaw ñu ngi am mbégte bu baax ci question bi question la boo xam ne daanaka tontu na boppam ndax Sëriñ Tuubaa moom taxawaayu suñ borom rek la taxawoon taxawaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la taxawoon ndax ci ndigal yooyu rek la doon dox noonu la fi nekkoon ba ni mu fi jógee kon bu Sëriñ Muntaxa dikkee dundalaat loolu nga xam ne si moom la taxawaloon muy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak faratay suñu borom subhanahu wa taala kon loolu dañoo delloowaat ca cosaan la rek ndax sëriñ bi mu fi nekkee loolu rek loolu la fi nekkee woon moom la ànde woon ak ñi nga xam ne si ñoo aju woon ci ñoom loolu la leen doon xamal loolu la leen doon wan fu mu toll kon bu fi jógee boobaak léegi daanaka dellusiwaat ci lu bëgg a jege téeméeri at sëriñ Muntaxa dundalaat ko yeesulaat ko ba mu mel ne dafa sëriñ dafee nekkaat te it noonu la demee ndax mën nañ ne moom mooy sëriñ Touba waaye waxin la rek waaye ni mu ko dundale dafa mel ne ni ko sëriñ bi doon dundale bi mu nekkee njaareem ni mu daa dundale weeru koor comme noonu la ko sëriñ Muntaxa di dundale kon dañ ci am mbégte bu baax a baax di ci sant yàlla bu baax a baax di ci sant sëriñ Touba di ci sant Cheikh Mouhamadou Muntaxa bi nga xam ne si moom la yàlla dimbale ci ndimbalu sëriñ Touba mu jaaraat ci moom dundalaat gi ak yeesal gi ba mu toll nii ba rëyaay bi mu rëy nga xam ne si ne képp ku dib jullit rek waxuma am murit waaye ku dib jullit rek wala ngay mbindeef rek am nga xemmeem def ci jëf ju rafet ji jëf ju kawe ju màgg ji jëf ju rëy ji jëf ju tedd ji kon mbir la moo xam ne si ne maanaam mëne su ko xayma ab dayo mëne su ko xayma njariñam it fa mu toll ak fa mu àggit xameesul fu mu doon ak ni mu dajalee mbokk yi nga xam ne si mbokk yi yëpp kenn ko nekk yàkkamte ga waxtu wi jot ba nga bàyyi la nga doon def ñëw ànd koog moom muy mbokk yëpp nag foo xool da nga gis koo xam ne si njabootu Sëriñ Tuubaa la mooy ci njabootu boppam gi mooy ci seex si wala taalibe wala ñëpp rek ñëpp daje nañ fi ànd koog moom di ko dundal kon loolu tawfeex la joo xam ne si Sëriñ Tuubaa ñu ko dimbalee jaarale ko Cheikh Mouhamadou Mountakha kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm bu baax a baax di jéggalu it ndax wax ji bett nañu lool ndax waajaluñ ko dañoo toog rek ñu ne ñëw sànni ci kàddu waaye kàddu yu mbégte moom li feeñal ko du jafe waaw am nañ ci mbégte bu baax a baax comme ni ci murid yëpp amee mbégte sant nañ ci it bu baax sant Sëriñ Muntaxa bu baax a baax a baax kon ñu ngi leen sant yéen waa Hizbut Tarqiyyah alhamdulilah rabbil alamin taxawaay biñ ci taxaw dundal nañ ko dundin woo xam ne si sell na rafet na kawe na kon murid yëpp amal nañ leen ñoom it cant ameel nañ leen ñaan ñu ñaan suñu borom ci barke Cheikh Mouhamadou Mountakha barke Cheikh Mouhamadou Bassir mi nga xam ne mooy waajuram yàlla na ko yàlla yàgg a taxawe te yàgg ko ànd ak mbokkam yii yàgg ko ànd ak murid yii ci barke Sëriñ Touba jërë ngeen jëf sant nañu baax a baax nii lañ koy dundale nag ci goxi murid yëpp waaye fii nag moom mooy ndey ji kon fii la ñu royee foo dem ci goxi murid yi ñoo ngi ko fay dundalee waaye fii lañ koy royee kon alhamdulilahi rabbil alamin waaye loolu lépp nag taxawaayu Sëriñ Muntaxa rek la ak jitteem ju kawe jërë ngeen jëf ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm bu baax a baax
jërëjëf macha allah jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf Serigne Abdourahmane Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacke moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides bokk ci kilifa yi nga xam ne ñoom it ñëw nañ teewee li nga xam ne moom moo di Mashrabu Safi mu nekk ca daara Porokhane ji di fa amal liggéey bu am solo ci maam Jaara yi nga xam ne ñoom ñoo fa ndekkee lépp rek ci ndigalu Serigne bi kon mbokki téléspectateurs yi dañ leen di remettre antenne bi ñu dem jokkoo ki nga xam ne moom moo di Baye Mansour Seck mu wéel liggéey bi ci li nga xam ne moo jëm ci programme kuréel yi ak yeneen kàllaama yi nga xam ne fas yéene ko yaatal laataay ñuy tàmbali njàng mi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu kon ñuy sant bu baax sëñ Fallou Sylla ci yi nga xam ne jot nañu ko muy lu am solo ci ni nga xam ne lañu yëge xew-xew bi ak niñ fi dikkee tey kon di ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru koor ñuy santaat bu baax suñu borom dëppog le 25 mars ñu fas yéene jottali leen programme bi nga xam ne li ci jiitu mooy ñooñu ngeen dégg ñuy jàng mooy kuréelu Hizbut Tarqiyyah bu Daalibatul Maraaxib bu Touba ñoom ñoo aye gàttandu bi ci njiital Serigne Xaali Jaxate ñi nga xam ñoo war a jàng ci salle bi mooy kuréel bi ñu duppee Nour Daarayni bu Hizbut Tarqiyyah bu Touba ba tey ci njiital Serigne Cheikhouna Diagne looloo waral sax ñu dalal kenn ci ñoom ngir mu mën ñu jottali programme bi nga xam ne moom lañ fas yéene jàng incha allah su ko defee ñu door jàll ci beneen programme bi kon sëñ Abo dalal nañ kon ñu dalal jege si mu ne kon dalal nañu sëñ Chouaïbou Diagne moom moo ñu fas yéene jottali programme bi nga xam ne diggante xasida yi ak daaceen lay doon sëñ Chouaïbou bi. waaw tey kuréel 1 Touba ñoom ñooy jàng ci kanam kuréel 1 Nooru Daarayni Touba fas yéene jàng wasixtu muqaddimaat waa Kër Sëñ Massamba mag ñi original ak Farid loolu rek lañ koy mel ne kon muqaddimaat moom day xas dëgg gudd def naa waxtu yu da ci yem incha allah jërëjëf sëñ Cheikh naa mën nañ la bàyyi nga delluwaat sëñ Chouaïbou defe naa ne loolu moo doon programme bi kon ni ngeen ko déggee programme bu gàtt lay doon muqaddimatul am daax la ñuy jàng bu ñu paree teg ci Farid ñaan kon loolu mooy doon programme bi incha allah danañ jëttali kàddu gi tamit ki nga xam ne moo ci war a topp muy Serigne Mamadou Pouy su ko defee mu jottali leen programme bi muy bunt bi nga xam ne war na ko jël ci anglais su noppee dana jox Serigne Mbacke Diop su ko defee mu jël benn bunt ci arabe incha allah. bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dear viewers of Al Muridiya, here we come today again to talk about another Hasidah, Anta Rabbi, for the Mashrabu Safi min al Manba'i Shafi'i, the pure fountain emanating from the healing source. Anta Rabbi is a 27-verse poem written by Sheikh Ahmadu Bamba in the Tafif mirror, like Innani Ustu, like Ya Kitab al-Karimi. The poem has no title of its own. The NCB represents the title, but it is a 27 verse with 9 verse, each ending with one rhyme, and it is from Allahu Muhammad. The Qasida features a special rhyme scheme. The first rhyme is the D, like is the Dal. For instance, in the first verse, it says Anta Rabbi wa kuntali bi widadi laka shukri bi jannati bi midadi. That was the first rhyme with the D, and then the second rhyme is the Li, and for the Li, the first verse that start with the Li is Inna zal jodi wal ula wal jamali malikil mulki zal uda wal kamali. So that's the one that ends with the Li. And then the first verse that start the verse that end with the B is
أذهب الضر مالكي عن جنابي وجناب العيال زال العنابي. So these are the three main verse ending of this 27 verse Hasidah. So in the preamble, the overall it's worth scrutinizing as it contains important information that gives a foretaste of the Hasidah. In it, the author mentions, "Grant me the blessings of your names," before adding, "Glory to you, the great," and also the Master Allah Muhammad. May God bless him. So the Sheikh also says further, as well as others among all these blessed and exalted names and all those of the Prophet, may God, the Most High, bless him and grant him salvation. So the Sheikh thus begins by glorifying Allah and praying over the Prophet. So the overall thrust of the poem is the glorification of the Lord, ardent prayers to attract his graces, and a constant renewal of the state of the being an abd, being the slave of Allah. As for the poem's content, the Sheikh writes in the first verse, "You are my Lord, you are in me through my attachment. My gratitude is to you for paradise with a pen provided with ink." When he says ink about his writing, this verse evokes many of the themes previously mentioned. We know shukr, gratitude to Allah. Remember, la in shakartum la azidannakum. So the author adds, I'm grateful to you for all the lawful things you have just sent me until, paradise. Here, the poet expresses his gratitude for all those favors emanating from God, hence the bliss felt even in the words chosen as lawful, paradise, and so on. In verse 3, Shaykh al-Khadim declares, "O thou, the eternal, my being, belongs to thee, O my Lord, always a sign from thee." The dominant facets of the poem becomes more apparent. Moreover, in verse 4, he says, "Give me the gift of remaining in perpetuity, a joy for the friend." These two words convey the poet's comforted, exultant mood. At the root of this appeasement lies the prospect of remaining ad vitam aeternam, meaning forever, a joy for the one he calls, in this case, the Prophet Muhammad, peace and blessing be upon him. This state of bliss is confirmed in verse 5. "I desire from you, in his favor, the salvation of a friend who is eternal to me." Note this semantic field provided paradise, joy, salvation of a friend, etc., and which contains in verse 6, which continues in verse 6 and following, "Give me always the advantage of being satisfied and secure. Keep mine away from epidemics and locusts," meaning anything that is a natural disaster that may come to my people. In addition, service through the pen is summoned in verse 7, when the Sheikh writes, "Give me from thee always whatever thou wilt, out of consideration for my writings, especially raise me in greatness, raise me in status." This theme returns in verse 9, as does the author's palpable bliss. "Grant me the benefit of being pleased with mine, rejoice the best of man through my pen." The real reason for rejoicing is plain to see. So what delights the Sheikh is what delights the Prophet. Let's continue our examination of the poem with verse 10, which is a succession of beautiful names for God. Surely the generous, most high, the beautiful, the master of royalty, the just, the perfect. The juxtaposition of 7 names of Allah does not detract from the meter of the verse, the Khafif meter. It plunges us into an atmosphere of intense glorification. It's worth noting that the theme most present in the poem is that of gratitude to Allah.
associated with the immeasurable benefits emanating from him. The author writes in verse 11, Allah is worthy of gratitude. He himself is grateful out of consideration for the Prophet before hammering home. I long to thank thee, or I long to thank him. My praise is always for the Lord who sends me favors in connection with the trustworthy messenger. Verse 15. My praise and gratitude belong to Allah, the Noble One. Verse 21. The poet, God's slave, feels he owes Allah a debt of gratitude for the many benefits and for the many benefits and then for the many I can say for the many gratitude that he has showered him with. The poem exudes gratitude from beginning to end. Another facet of the Hasidah shows that God can attract or can bring down all blessings, since he is the owner of Daf and Job. He can bring or he can repel. He's also a radical shield when it comes to repelling danger. Thus the Shaykh declares in verse 19, my Lord has driven evil away from my people, from me. He has preserved my whole being from evil during my exile. May God demolish the edifice of evil, drive me away from it, and remove what concerned me out of consideration for the best of humankind. What's remarkable here are the prayers, which in view of the starting premise are all answered, as the Shaykh mentions in Matlabul Fawzin. The poet continues, I have received from my Lord, out of consideration for the best of human beings, the best assistance against enemies, verse 24. In this passage, we see an affable, merciful God who showers his slaves with blessings, but who is radical and merciless when it comes to protecting them from anything harmful. Secondary themes are also present in the poem. For example, in verse 18, the author addresses a friendly greeting to Allah from my own people and myself. Grant me the benefit of being satisfied with my own. Let's not forget that his own are all those who put their trust in him. The final theme is that of the exile. In verse 20, the author mentions, he preserved my whole being from evil during my exile. This exile was the high price he paid to be able to possess all the glorious titles obtained from his Lord, which today earn us the appellation his own, that we belong to him, we pledge allegiance to him. So through gratitude and glorification of Allah, he has written this poem, Anta Rabbi. So this was the English part. So we're moving now to the next one, which is the Arabic part that would be done pretty soon for the next one. Thank you. رضي الله عنه في الفعاليات الرمضانية التي يديرها الخليفة العام للمريدين مولانا الشيخ محمد المنتقى حفظه الله ورعاه. واليوم جئنا لدراسة قصيدة من القصائد القديمية تحت عنوان قالوا ليركن. هذه القصيدة قصيدة رائعة جدا ألفها الشيخ الخديم رضي الله عنه قبيل الغيبة البحرية، وهي نونية شهيرة جدا، عدد أبياتها 10 أبيات. ومما يروى في مناسبة القصيدة أن الشيخ الخديم رضي الله عنه كتبها لما عرض عليه أن يركن إلى أبواب السلاطين أولي الأموال الجزيلة والكنوز المقنطرة بعد وفاة والده الكريم مامور أنت سالي، وهو يرد على أولئك الأشخاص الذين طلبوا منه أن يركن إلى الأمير
wa huwa fi rayaanati sababihi mu'linan lil jamaa bi annahu la yarghabu fi dunya al muluk wala yatlubu al karama illa min allahi rabbil arbaa. wal qasidatu allafa as-Shaykh al-Khadim ala minwali al bahri al basit mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun. yaqulu ash-Shaykh radiyallahu anhu fi madla'i al-qasida qaalu li yarkan li abwaabi as-salaatini taghuz jawaa'iza tuhni kullama hiini ka anna mawlana al-Abd al-Khadim yubayyin lana anna hunaka unaasun talabu minhu an yarkana ila abwaabi as-salaatin li yanaala khayra ad-dunya wal aakhira walakinahu aba wa aqbala ila allahi subhanahu wa ta'ala qalban wa qalaban zahidan an ad-dunya wa ma fiha. wa shaykh radiyallahu anhu yubayyin lana fi hadhihi al-qasida bi inayatihi al-fa'iqa bil ilmi wad-din fa qala fa qultu hasbiya rabbi wa iktafaytu bihi wa lastu radiya ghayra al-ilmi wad-dini. wa kadhalika idan nara anna al-Abd al-Khadim radiyallahu anhu yubayyinu min khilali hadhihi al-qasida tawxidahu alxaalis lillahi taala alladi laa yarju wala yaxaafu gayra fa qaal walastu raadiya walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini. summa yuwaasilu al-Abd al-Khadim waasifan fi lqasida almuluka bil ajzi an umurihim fa qaal anna ufawwidu axwaali liman ajasu an xaali anfusihim xajza almasakini aw kayfa yabxaduni xubbul xutaami ala jiwaari man duuruhum rawdu sayatini ka annahu sabbaha rawda haulaai almuluk bi rawdi sayatin. kadalika aydan nara anna al-Abd al-Khadim radiyallahu anhu yubayyin min khilali al-qasida tawxidahu al-xaalis fa qaal in kuntu dha xadanin aw kuntu dha watarin da'awtu sal ayni qabla ar-ra'i was-sini bi ma'na annahu radiyallahu anhu la yad'u illa Allah subhanahu wa ta'ala idha kana fi husnin aw kana fi watarin. summa bayyana lana anna Allah subhanahu wa ta'ala al-mughni la yu'jisuhu shay'un fa qala wa huwa al-mu'inu alladhi la shay'a yu'jithuhu wa huwa al-mukawwinu ma sha'a ayya takwini. summa bayyana anna Allah subhanahu wa ta'ala idha arada an yakuna shay'an ya'ti bi ajalatin ya'ti aw ya'ti bi ghayri ajalatin bi but'in fa kadhalika aidan ya'ti fa qala in sha'a ta'jila amrin kana dha ajalin aw sha'a ta'jilahu yabta ila hinin. idhan qasidatun ra'i'a jiddan nad'u Allah subhanahu wa ta'ala an yu'ammira al-khalifa al-'am lil muridin mawlana al-shaykh Muhammad al-Muntaqa ila liqaa'il qarib. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.